مولده معظم مبارك محترم تعظيمه ينحتم على ذوي التقدم تعظيمه بالسنة يقودنا للجنة به ازدياد المنة لمخلص معظم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki jullit yi mbokki taalibe ñi ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa yu baax yi nekk suñ ginnaaw sëñ Ahmadou Badawi di njiital daayira Rawdu Rayaahiin ñu ànd ak moom jotaay bii ngir ay kàddu yu ñuy jotli rek mu jëm ci gàmm gi jub si nii muy guddi juddu Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ñu bëgg a tënk tuuti rek ci solo su guddi googu am waaye nag jub fas koo yéene balloo ci njàngaleem Seexul Xadiim radiyallaahu anhu mi nga xam ne ñun mooy suñuy jëwriñ ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di jëwriñ ni mboolem jëwriñ Yonent bi ku ne xam na ne sëriñ bi moom guddi gàmmu wala weeru rabiul awal ci boppam rek weeru wépp moom gàmm la ko jàppee woon loolu nag mi ngi dugg ci ak bëgg Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ak wàccuwaay mu joxoon weer wi mooy dañ daan fekk ci ay mbindam moom sëriñ bi muy wax ne weeru gàmmu mooy weer woo xam ne moo kawe weer yëpp te leen dong moo ko waral muy lim doon weer wi nga xam ne ci la Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam gane jamono loolu nag moo taxoon moom sëriñ bu fonk ko lool ba daan def bu gàmmu jub see sax mboolem ñu ko xamoon nañ ne weer yëpp la sëriñ bi amoon ak tab weer yëpp la amoon ak ubbiku weer yëpp la amoon ak jotale ci digganteem ak nit ñi waaye weeru gàmm moom da cee rawoon moom wala it mag ñi daanañ bëtal yitte sax ngir xaar weeru gàmm ñëw ngir ñu wax ko ngir mu saafara leen ko moo xam yitte zaahira moo xam moo yitte baatin la moom sëriñ bu wax ne yàgg na ko gàmm lool wax ne ahyaytu mawlidna min asas nag buñ ko xamee dañuy wax ne kon gàmm ci sëriñ bi moo yoonu murid ñoo maase rek moo yoonu murid ñoo maase bi sëriñ bi tàmbulee am kilifteef ci boppam di dogal ci boppam ginnaaw bi kilifaam jiitoo sëñ Mor Anta Sali rek ci la woote yoon wi waaye ci la tàmbali gàmm muy guddi goo xam ne nag duñ ko jàppee rek guddi juddub ak am mbindeef déedéet ndax kon da ci gàtt lool waaye day jàpp ne guddi goo xam ne dafay fekkoon ay mbir yu war a dañ te mbir yi di gënul ci nit ñi mu dindi ko muy ay barab ay makkaan yoo xam nañ ko ay barab yoo xam dañ ko daan jaamu ak ay nit yoo xam dañ ko daan jaamu ak ay waxtu yoo xam dañ ko daan jaamu moom la sëriñ bi tudd di ko tënk naan xawat xawaari xabadat an rawaati sabatat kan mitli naari uqtiat miha di xami wa aynu saawata alladi qad azumut wa jalati yooyu yëpp ay mbir la ak yeneen yu sëñ bi tudd ci jës bu yu gudd lool yoo xam nit ñi dañ koo màggaloon lool di ko jaamu ba àgg ci ragal ne ku ko jaamuwul sax mbir mën laa dal Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee yooyu ñoom yëg nañ ne ñoom ki judd ci guddi gi tahdiid na seen wujud ñoom seenu nekk fi kon ne moom ti am tàmbal na am sikki sàkka ci daañ continuer de te kii judd ci guddi gi moo ko waral moo tax Sëñ Tuubaa daa nag wooñu ne nag bis bu mel nii mbindeef mu mel nii àndaale lu mel nii guddee mu ne su ko ñàkk fàttaliku Sëñ Tuubaa jàngal ñu koy fàttalikoo ne buñ koy fàttaliku nañu fàttaliku ci sunna sëy mu tënk ko ci nañ ko def ci itaamu taam seet ñi nga xam dañoo aajo woo ñu leen di leel waaye it ñuy jàng xasida di jàng alxuraan ak yu mel noonu digg ci ay njariñ yu bëree bëri yoo xam nit mënu koo ñàkk bokk na ci njariñ yooyu mooy mucc ci xisaab fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu ghadan loolu rek doy na ci màggal guddi gi bi ci des mooy mu digg ñu ci ne guddi googu noonu ku koy màggal te di ko defee ni mu ko diglee na la leer ne sa njaboot ak say alal yëpp dooñ mucc loolu rek jar na màggal guddi gi dana neexalum xel dana ubbi xol wa in ala ma in xuri mawlida xayru bashari fa shurb bil mutahari yakfu kaydal murxami yun nawilu xalba sharab min dalika al ma bil mujab kon nag loolu rek jar na bis bii bu ñëwee ñun ñëpp fu ab jullit maa nekk waaye nag rawat na ngay taalib Sëriñ Tuubaa nga xam ne bésub gàmm mu ñëw na ñu fàttaliku Yonent bi waaye fàttaliku ci wàll yii nga xam ne moom la fi Yonent bi jëlee te fàttaliku yi mu fi indi te fas yéene yi mu fi jëlee ñu bañ cee dellu ba àddunay tukki yi mu fi indi ñu fas ko yéene jariñoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wasalaamaani ala nabiyi Mustafa
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare itam di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xamante ne ci la ñu nekk te mooy weeru gàmmu di ci séentu dundal guddik juddug Yonent bi alayhi salaatu wa salaamu ni ko sëriñ bu mag bi fonke woon ak ni nga xamante ne noonu la ko doon defee ba ñi nga xamante ne ñoo ko fi wuutu yëpp itam naka jekk taxawaay boobu la ñu am ci gàmmu ak di ko dundal ak fu ñu mën a nekk ñoom seenu njaboot ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi waxee ci gàmmu. loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan suñu borom mu dolli ko kàttan yokk ko ak wér te bàyyi ko fi lu yàgg lool mu ànd ak murid yi liggéey bi mu liggéeyal Sëñ Tuubaa moo joxeeti ndigal jaarale ko ci sëriñ Ahmadul Badawi Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal di ko ñaanal moom itam sunu borom mu gën koo yàggal te dolli ko kàttan ba liggéey bi ko sëriñ bi dénk di ko liggéeyloo mu matal ko ni nga xamante ne noonu la ko bëggee te ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool yëpp ànd ko ak moom mu jaar ci sëriñ Afiya Buso al imam mi nga xamante ne mooy kilifa waa daairatu muqaddamatul xidma bi saytu jumaa ji ak li ko wër ni ñu baaxoo ànd ci di dundal gàmm gi ndax gàmmu sëriñ Saalix da ko dénkoon waa daaira muqaddamatul xidma kenn ku ne xam na ni mu ko fonke woon moom nga xam ne buy woote màggal gi rek la ko daan woote waale ci di ko dundal loolu nag mu dondee ko ca royee ko rek ci sëñ bu mag bi ni mu ko fonke woon ginnaaw Cheikh Seydil Mokhtar bi mu ñëwee nag dafa woo daayiratu Rawdu Rayaahiin ci njiital Cheikh Ahmad Badawi ak waa daayira muqaddamatul xidma ne daa bëgg ñuy àndandoo ci pénc mi ci jumaa ji ñu fi àndandoo di dundal guddi gàmm loolu nag tax saa yuñ tolloo ci waxtu wi ñu koy gën a fàttali di ca wootewaat ngir ñëpp képp koo xamante ne ku ne ci dëkk bi la mu xam ne gàmm gi ni nga xam ne noonu lañ ko daan dundalee ci barab bu tedd bi nga xam ne mooy fi gën a jege sëriñ bu mag bi muy ci jumaa ji noonu lees ko nar a dundalee war ren ji bu soobee yàlla kon ci ndigalul sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xamante ne mooy kilifa ak daayiratu Rawdu Rayaahiin mu jëlee ci ay kilifaam Cheikh Mouhamadul Mountakha nee na mi ngi woo mboolem murid yëpp ci gàmm gi ñu ñëw dundal ko ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi bëggee mooy ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi kon loolu mooy ndigal li ni nga xamante ne noonu lañ ko baaxoo defee nag mooy ñu ngi woo murid yëpp ñu ñëw ci barab bi ngir dundal ko fi peggu sëriñ bi waaye itam sëñ Afiya nee na mi ngi soññee ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci jumaa ji ñu bàyyi xel war may guddi gi loolu moom lañ ci war a jiital ci yeesal seen yéene ci fas yéene dundal guddi juddug Yonent bi alayhi salaatu wa salaamu ci ndigal waaye nag ñu ami teggin itam ci barab bi nga xam ne fi lañ jëm si te suñu yaakaar tey bu ëllëgee nekk fi muy Sëñ Tuubaa ñu xam ne barab bu wormawu la bu ñu fekk Sëñ Tuubaa kon ñu yokk worma ji buñ fi ñëw bu baax gannaaw yeesalu yéene jooju nga xam ne moom lañ am ci bàyyi xel mbooleem yi nga xamante ne ñu ngi koy wattandikuloo ci barab bi ndax jumaa am na wormay boppam waaye fu Sëñ Tuubaa nekk itam dafa gën a dolliku worma kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy ñëw na nga xam ne noonu la ñu war a waajee ci kuy fekki sëñ ba nga waajee waajtaay woowu noonu ñi nga xam dañuy ñëw te ànd ak i njaboot nga xam dañu nekk ci yeneen wàll ci biir jumaa ji am na noo xamante ne noonu lañ ko nosee mboolem liy penku bi góor ñi lañ ko bàyyil góor ñi ñoo fay jëm mboolem luy soow bi itam jigéen ñi lañ ko bàyyil jigéen ñi ñoo fay jëm ñi nga xam ne dañuy ànd ak i njaboot yi itam buñ ñëwee ñañi fekk ci barab bi ñu leen di wan ne góor ñi jigéen ñi dañoo bëgg ñu tàqalikoo ñu soreyante woo ci biir jumaa ji ñu dégganteek ñoom ca loola te bañ caa am genn gengante wala genn xëccoo mboolem ñi nga xamante ne nag dañuy ñëw ci gàmm gi itam te bëgg lu baax moo tax ñuy jëfe ndigalal Sëñ Tuubaa la mu wax ci ne fa man taaman hayya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xaba a xayraati ahlil himami loola moo tax ñuy waajal ay ñam di ko indi ku ko mën a indi aw ñam mooy lu ñu naan wala lu ñu lekk
li baax mooy nga indi ko ci ñi nga xamante ne ñooy séddale yooya ngir mu gën a am ak nosu koo xam nag da ngaa ne ci barab bu génn fii nga xamante ne moom la ñu gàmmoo tem ne ci penc mi na nga koy séddalee na nga ko bàyyi xel bu baax a baax cetug barab bi mu bañ a taqal fenn wala fu mu taqal itam bala ngaa jóge foofa nga fexe ba setal ko donte ne am na ñoo xamante ne setal gi mooy seen yitte waaye ñun ñëpp àndandoo di fexe ba fépp baax jàpp naa ne loolu mooy gën a yombal liggéey bi kon loolu ñu ngi cey soññee bu baax a baax di gën a soññewaat bu baax a baax ci war may barab bi ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee kon loolu mooy soññee bi boo ñëwee itam ñi nga xam ne ñoom ngay fekk ci jotaay yi la nga xamante ne moom la ñu def nga ànd ak ñoom ca loola ndax gàmm gi niñ koy dundalee ci sunna mooy danañ ko ubbi ci na nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa doon defee wala nañ jàngalee noonu la ko defee ca ci yeen Jolof ci nettalib sëñ Modou Khary Bousso te mooy bu ñu jullee gee ba noppi rek danañu tàmbali liggéey bi mooy ubbee ko fukki kaamil ak ñaar yoo xamante ne moom la ñuy jàng bu noppee dana am ay durus goo xam ne guddi gi yëpp lay wëy danañ jàng diiwaanul quraaniya jàng diiwaanul salawaat jàng diiwaanul amdaax ak yeneen mbooleem xasida ak azkar yi nga xamante ne ci sëriñ bi la bàyyi ko ak yu baax yi nga xamante ne rek moom la fi bàyyi bu loolu di wëy nag day wëy ak guddi gi yëpp buñ demee ba 23h dana am waxtaan wu mag woo xamante ne ñu ngi koy waxtaan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ren ñu tànn tombub waxtaane ni sëriñ bi melalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay mbindam loola nag sëñ Sam Bousso Abdourahman moom mooy def waxtaan wi incha allahu taala loolu bi waxtu lay doon ku mel ne sëñ Bolle Mbay ku mel ne sëñ Cheikh Guèye Mayib ñoom danañ laytaay am njàng jiitul waxtaan wi bu waxtaan wi noppee nag minuit 30 ca la njàng mi muy gàmm gi di tàmbali gàmm gi nag na ko sëñ bi doon defee noonu lañ koy defee ndax sëñ Modou Khary nettali na ne sëriñ bi ca gàmm gam fekkee bañ laytaayee loola ba noppi dañoo tàmbali di mawlid ba nag mooy ñetti kuréel la ñu def kuréelu jës bu kuréelu mawaahibu ak kuréelu muqaddimaat kuréel bu ci nekk fukki bayit ak yaar lay jàng ci xasida ga door a jox beneen kuréel mu jàng loolu nag danañ ko ànd ak barzan jiyu boo xamante ne moom lañ ko daan baaxoo àndal boobu itam di ay buntu yoo xamante ne bu lu ci nekk daa dëppoog li sëriñ bi way ci ñetti xasida yooyu te mooy waxtaane yonente bi alayhi salaatu wasalaamu ci fa mu gënee jamono xar baax yam am may yi ko suñ borom may ak ndamam yu rëy yi nga xamante ne moom la am ci taxawal lislaam ji nga xam ne mooy xéewal ngoo xamante ne kenn mënta dab pay ga loola moom la ñetti téere yooyu yëpp ñu jàng di waxtaane diiru guddi gi di tagg yonent bi alayhi salaam ak di julli ca moom loolu rek lañ fay def loola nag ñuy def dañoo bëgg képp koo xamante ne ñëw na ci biir jumaa ji ak fu mu mën a toogee muy ànd ak ñay gàmmu di def la ñu def bu fekkee ki jàng barsan bi day jàng ba egg ci attirillahumma qabrahul karim bi arfin zadiyin min salatin wa taslim loolu ñëpp dañu àndandoo di ko baamu di ko awwu moom ndax loolu julli ci yonent bi alayhi salaam dana am geneen salaatu gum ca teg waaye lu mu wax rek ñun dañu àndandoo wax loola bu fekkee ñiy jàng nag ñuy diglu njàng mi ñuy diglu ñiy jàng ñu leen diglu ca njàng ma di ànd ak ñoom ndax kuy jàng ki koy diglu ñoom ñaar ñoo bokk la ñu def te sëriñ bi am na ci nettali bi mu wax ne ñiy jàng am na luñ doon ñiy diglu am nañ luñ doon te mënuñoo taqalikoo te ñuy jàng ñu cay bërëxal wala di ci wax loo xamante ne dëppoowut ak la ñu jàng itam am na lum ca digee kon loolu yëpp ñu bàyyi ko xel ci teggiin yi nga xamante ne daal mooy waral gàmm gi ñu góobee ca li nga xamante ne moo taxoon sëñ bi ne ku dundal gàmm ci anam bii da nga ca jëlee loola ñu mën caa góobee loola nga xam ne moom lañ ca digee kon ñu ngi soññ ñëpp waaye sëñ Ahmadou Badawi nee na itam mi ngi soññ mbooleem murid yi ak fuñ mën a nekk ca ndigalu Cheikh Modou Mountakha ñu fonk guddi gàmm te dundal ko mbooleem barab buñ mën a nekk ñi mënta egsi ci jumaa ji itam fañ mën a nekk guddi googu nañ ko bañ a yemale genn guddi goo xam ne moo ko jiitu wala ga ca topp ndax loolu mooy ndigalal Sëñ Tuubaa li ku ko mën a defee dajaloo ci mbooloo defee ko niñ koy defee fii ca royee ko ci sëriñ bu mag bi na ko defee noonu ku ko mënta defee noonu sa kem kàttan na nga fanaanee julli ci yonent bi alayhi salaam ak lépp loo xam ci lu baax loo mën a def ci julli ak ci ñaan ak ci wirdu ak ci jàng alxuraan ak tudd yàlla nga def ko ba fajar incha allah moom Sëñ Ahmadou Badawi ak Sëñ Afiya ñoom ñooy jiite gàmm gii nga xamante ne moom la ñu def fii ci jumaay Sëñ Tuubaa ji waaye di ci wuutu yeneen kilifa yi nga xamante ne
ñoo leen joxe ndigalal ñu def ko. loolu mooy woote bi yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ñu dundal ko ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi diglee bu ko defee amee ca la nga xamante ne moom lañ ca diggee incha allahu taala wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.